My boy. Hey, I'm not ready. Good. I'm going to go for a good day. Huh? No, no. I'm going to go. Wow, I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. Ayo, we for the Bogart. I'm going to go. Ya fi la fanan fajar gi kumé yow sama lu la ci kine né dégo wala fi la fanan né fanan na fanan dégg na né fajar bi ma la do la ci sax wala ba ja nak ko kenn ko ja xal lo gay ma fanan nga fanan bi ja lu ni ta da fer dégg na la fanan né ya fanan nak né wa wa pour dal la lol per lo lañ la taxé dama xamni man mu tolli sa bay mom keureum fekk la jur sal ngay nalaw nga koy kokko ni nan ko ci sa deg dom la fanan lolu rewa na ko bes wala ne yabate la wala lan deug na tolli sama bay bon sama papa motax wa nga fekk ma ci jardin wa nak di ma reuy wa nga ne ma tax mu reuy ni mako mo wa ngeen ñew ci keur gi ma ñew te ber ñaar ya 2 ans wa mu so fetu bu xamna lolu jaru nga koy agalé bu mu dugg sax ne ci mbéd la lu gisante ngeen wa mais yow ya mi jox fu ver ah boy yow kon dama la boy yow kon dama na man nga atay nga ni xaar mu fuul la tank mon mu tank la fuul la sax wa wa fu tank nga fuul la ci bi keur gi yow tay nga xamni boy man ma la gëna rew témer yoon boy de ma tay na lu neex wa wa xamna ni atay nga yow aka ma xamni xing la sax wa mais per bi yow yimi wa yow boy man bu mo la xey ñëw ci keur gi di doxal lu neex da la won sét ba am sa experience fa la tollu way waxuma la nga ñëw ci keur gi ci fana may wax nga am yabante bu tolli nan ma sa biir keur la fana sa doom bu jigen la fana lo ko def dal def dem ñu na bari dess ataay na lu neex fayal gi yewna ko nga ji dama julli xamna jaaka ñu dem man comme na ka ko la ci koñ bi dañ la jox tir mo ne na baye ko fi rek boy ay bi boy fofu na nga ma daw ay boy yu pem dem ni ko na ta ba dañ di ba ko na ta ba dañ di ba ko na ta ba dañ di ba na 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 boy bi door na dama lay lek rek ñu nak ñu nak gëm ko ko